mbokk yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaara di leen ndokkeel si jamono ji si barab bi waaye it si xadara bi nga xam ne mooy xadara Mawlana Cheikh Ibrahim fii si Medina Baye di ndokkeel waa Sénégal ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi ñuy teewlu ci àdduna bi à travers Nasiru TV ak Mbour FM TV ñu koy topp si direct ak ci internet bi yëpp ñi ngi leen di ndokkeel ci bisu gàmmu gi waaye ci kër imam Mohamed Niass ibn Cheikh Omar Niass radiyallahu anhu waaye fii si Medina Baye jotaay bii nag jotaay sant yàlla la mu nekk jotaay boo xam ne léegi mu jege ñaar fukki at si waxtu wi jamono ju ne ñu koy amal si wetu sëriñ bi waaye si wetu ay magam ak ay rakkam yëpp nga xam ne doomu sëriñ bi la Alaaji Umar Ñas xarit nga xam ne jamono bu ne ñu ngi koy teewlu ñëw jàng burda bi mu dénkante ak mbokku taalibe yi waaye joxe message am bi nga xam ne mi ngi koy jox waa réew mi yëpp muy message bu am solo di message yóbbal nga xam ne képp ku fi teew soo ko dégloo di nga am loo yóbbaale ba déwén. kon nag ginnaaw loolu ñuy tatagal mboolem gan yi nga xam ne ñi ngi jóge si réew yi fasantikoo yi ci Afrique waa Nigéria gis nañ leen gis nga surafaaw yi ñëw nañ waa Mauritanie waa Gambie ñu ngi fi waaye it gox yi fasantikoo si Sénégal nit ñi bàyyeeku fu ne jóge ba Casamance ginnaaw waa Gambie it lim nañ leen ñoom ñëpp ñi ngi teew ànd ak sëriñ bi si jotaay bii nga xam ne jotaay ngëneel la jotaayu sant yàlla la kon ñu teewlu sëriñ bi tàmbale burda bi ginnaaw loolu it mu jàllale message am def discours ñaanal mbokki taalibe yi ñu am lu ñu yóbbaale ba déwén sëriñ bi bismillah. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala nabil karim wa ala alihi wa sahbihi sallama tasliman kathiran ila yawmi ddin mbokk jullit ñi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi leen di ndokkeel beneen yoon ci juddu yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di jiital ci ndokkeel bi suñu sëriñ mi nga xam ne moo ndokkeel boppam wax ne haniyan li ibrahima la hilaaluhu hilaalul bada li naazirina jamaaluhu ñu ngi ndokkeel Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ci bayti bi di ndokkeel alxalifa al muazzam Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahima Niass di ndokkeel imam al akbar Cheikh Tidiane Ali Cissé ak ñi nga xam ne ñoo ŋànk pay bi di ndokkeel xalifa généraux yi ci Sénégal yëpp di ndokkeel Sénégal di ndokkeel Afrique di ndokkeel adduna yëpp ci juddu ki nga xam ne moo ñëw beesalaat adduna di ñaan yàlla lépp luñ fi ñaan yàlla na ko yàlla nangu di ndokkeel suñu waajur suñu xarit Cheikh Ababacar Ba yow xalifa Baye ci Oloria mi ngi toog ak ñun di ndokkeel Chorafaaw yi suñu papa ka ñu ngi koy ndokkeel Alaaji Ibrahima di ndokkeel gan yi nga xam ne ñoo jógee Dakar monsieur le maire ak ñi mu àndat ak ñi nga xam ne ñu ngi toog ci judaay bi yëpp Seyda Oumou ñu ngi leen di ndokkeel yéen ñëpp di ñaan yàlla def ñu teewee bés bi ay at yu bëree bëree bëri te yàlla nangu suñuy jaamu yàlla di ndokkeel kilifa yi diini ak kilifa aada yi di ndokkeel suñ président Mouhamadul Macky Sall mi nga xam ne moom la yàlla def moo amee signature réew mi moom la yàlla teg suñ kalam mooy mi nga xam ne mooy waajur Sénégal yëpp tey benn signature moo am ci réew mi moo ko yore loolu la yàlla def nangu nañ ko ñu ngi koy ndokkeel képp koo xam ne da ngaa bëgg nuyu Sénégalais yi tey boo ko joxee loxo jox nga Sénégal yëpp loxo kon ñu ngi jël suñ nuyoo ak suñu ziyaara ci gouvernement bi yëpp di ko teg ci loxoom di ñaan yàlla may leen ndam may leen tawfiix may leen xel may leen jub may leen mujj bu rafet may leen ñu am ndam ci kalam Sénégalais yi waaye ñu am ndam ci kalam Afrique waaye ñu am yërmaane boo xam ne yàlla wax na ko ci alquran ne fi bima rahmati min allahi linta lahum yërmaane boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla wax ko ne ko ma arsalnaaka ila rahmatil alamin yàlla na yàlla may leen ko
yàlla na yàlla may leen ñu màng Sénégal jëmee ko ci nu mu gën a baaxee yàlla na yàlla may leen xam-xami Sénégal yokkoo ci ñoom yàlla na yàlla may leen koom-koomi Sénégal yokkoo ci ñoom yàlla na yàlla may leen sécurité Sénégal yokkoo ci ñoom yàlla na yàlla may leen personnalité Sénégal yokkoo ci ñoom yàlla bu leen yàlla gàcceel ñu ndokkeel bu baax ci teraanga yi nga xam ne def nañ ko ci gàmmu gi ak ndimbal yi yëpp ñu ngi leen ci ñaanal yàlla di ñaan yàlla fay leen dafa leen ndam dafa leen tawfiq ñu ngi ndokkeel ñi nga xam ne ñëw nañ yëpp ci gàmmu gi jógee ci aalam bi ñëw min Nigeria wa min Ghana wa min Mauritania wa min kulli anaa'il aalam lu tax ngeen ñëw nañ ngir màggal juddu yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam benn secret moo ne ci gàmmu mooy ne yontu bi sallallahu alayhi wasallam dafa màgg ku ko màggal yàlla màggal la képp koo xam ne da ngaa bëgg sa mbir màgg am nga occasion mooy bés yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam soo ko màggalee yàlla màggal si mbir lu tax nag nit ñi di jógee ay Nigeria ay Ghana ay Amérique di ko defee si Medina dañoo wax ne lu nekk rek am na fu mu gën a gaawee léegoo-léeg boo jënd oto ñu ne la demal Amérique parce que prix bi fa la gën a yombee ndax fa la gën a baaxee fa lañ koy defaree waaye ci cadre yi nangu ñaan ak lijaaba ci Medina Baye amuñ beneen barab buñ gën a óolu Medina Baye ci nangu ñaan ndax sëriñ bi amul benn turi yàlla lu may liggéey na ko fi amul benn tagg bu rafet ci yontu yàlla moom sallallahu alayhi wasallam lu may tagg na fi yontu bi sallallahu alayhi wasallam ba yàlla nangul ko amul benn bashaayir boo xam ne yàlla mas na koo bégal nit ñu baax ñi lu may yàlla bégal na ko ci làmmiñ yontu bi sallallahu alayhi wasallam Mawlana Cheikh Ibrahima fii ci Medina Baye moo tax barab la boo xam ne sooy sàkku ñaan moo gën a gaaw booy sàkku ñaan moo gën a gaaw soo bëggee jege sa borom moo gën a gaaw kon looloo tax nag ngay gis adduna bi yëpp ne maa ngi dem gàmmu ji waaye maa ngi dem fi nga xam ne su ma demee danaa fa fekk sopp yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne moo wax ne yontu bi sallallahu alayhi wasallam moo ko gënal lu dul moom yontu bi sallallahu alayhi wasallam moo ko gënal lu dul moom wax na moom Mawlana Cheikh ana bayti wax na moom Mawlana Cheikh Ibrahima ne su fekkee dañ ko posé woon benn question bi mooy lan ne ko kan nga bëgg kan mooy sa xarit dafay wax ne yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam benn xarit laa am mooy yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na yontu bi sallallahu alayhi wasallam mooy sama lekk mooy sama naan mooy sama lépp mooy sama xëy mooy sama tool lépp loo xam ne am naa ko jox naa ko yontu bi sallallahu alayhi wasallam nee na xam-xamam lépp nag bi ko yàlla may bi nga xam ne jàng na ko mi ngi koy utiliser ci tagg yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam saqafatu Ibrahima wala ilmu kulluhu madihu imam al-hashimi wa fadluhu kooku mooy suñu soppe bi moom la shaa'ir bi wax ne habibu mahbubina barhama qadimuhu qutbu zamani wa hamidini maljana Baay wax na ci bayti ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam qulubu jami al-xalqi ahya bi nuurihi wa alsunum ahya fa zakka wa allama bàyyil xel bayti nee na xol yëpp ci adduna bi ñi ngi dund waaye ñi ngi dundee ci leeri yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam seen làmmiñ ñi ñu waxee yëpp ñi ngi koy waxee mën a waxee ci leeri yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yontu bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne dundal na lan dundal na ay ruuxu dundal na ay nit yontu bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne zakka laabal na lan laabal na ay xol yoo xam ne gëmuñu woon yàlla mu def ci ñoom nuuru laa ilaha illa allah muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa allama yontu bi sallallahu alayhi wa sallam mooy borom xam-xam bi nga xam ne moo gën a màgg xamal na ay nit ñëpp moo tax bu soyri waxu ne ko wa min ulumika ilmu lawxi wal qalami yontu boobu sallallahu alayhi wa sallam bàyyi gëñ na ne fa wallahi laa tulfi li ahmada thaniyan ne moom bàyyi ñes mi ngi gëññe yontu bi sallallahu alayhi wa sallam amul ñaareel moo tax ñi wax naan yàlla maye mi jeexut waaye am na boo xam ne bàyyi nee na jeex na mooy lan mooy nubuwa parce que alquran moo ko dëggal moo ne maa kaana muhammadun aba ahadi min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyina yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam ne moo ñëw tëj mboolem lettre yi façon tëjin boo xam ne bokku tëj yu njëkk yi parce que ñu njëkk yi dañ daan tëj waaye ba léegi caabi ji daf fay des waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñëw tëj bunt bi roppi caabi ji bàyyi wax ba léegi ci bayteem ne alayhi salaatullahi summa salaamuhu ma al ali wal asbil kirami dawi nama mu ne fa in tasaluuni an habibi wa sayidi fata habibullahi mal xayru maa wa maa gis nga maa wa maa ci garaamil arab nee na du am te du am mukk bàyyi neen du ngeen ma fekk mukk may intéressé wu
wala may topp wala may gëm wala may xool ci keneen koo xam ne du yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne fata habibullahi mal xayru ma wa ma fa wafaqani fa waqti wa saaati saraftu li zikrihi salaatan wa madhan min waqad sirtu jaylama bàyyi nee na mujj naa sax nekk benn biddiw boo xam ne du ma fenk ndax tagg yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu daal di nag lancé défi ne fa man raama darkii fi siyaaqi nabiyina faqad raama amran mustahalan muharrama nee na ñi nga xam ne ñi ngi essayé pour jee war a wanteeg man ci bëgg yontu bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi ngi essayé loo xam ne lu mënta nekk la parce que bëgg naa yontu bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg goo xam ne nii kenn mënu maa dab ci bi bëgg googu nee na ci bayteem ne samay njaboot yëpp tuddee naa leen yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne kaman raama maskal badri yowman bi asbuin wa man raama awda al amsi yowman wa ay wama mu ne mi ngi mel ni ki nga xam ne dafay jéem a laal weer wi ci loxoom man ta nekk bàyyi nee na ñi nga xam ne dañu maa bëgg a dab ci xam-xam bi ma am ci yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci mbëggeel gi nga xam ne moom laa bëgg yontu bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñooñu ñi ngi mel ni ñoo xam ne dañoo bëgg a laal weer wi mënuñ ko mu ne wala mi ngi mel ni koo xam ne dafa bëgg démb ñëwaat xam nga démb la woon ajjuma julli nañ ba pare bàyyi nee na ko bëgg nag beneen ajjuma ñëwaat boo xam ne day tolloog même date même bés loolu mënta nekk nee na ñi ma bëgg a dab man ci maqaama bi nga xam ne moom la mu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam may xam nga waxi arab dafa xaw a compliqué bàyyi wax na ne ñi ma bëgg a dab ci mbëggeel gi waaye ñi ma bëgg a dab ci maqaama bi nga xam ne ñi ma bëgg a dab ci yére bi nga xam ne moom la mu sallallahu alayhi wasallam ñawal nga xam ne man rek la ko ñawal amatul beneen téer amatul beneen piis mu ne képp koo xam ne da ngaa bëgg a sol yére boobu nag yaa ngi mel ni koo xam ne da ngaa bëgg indi démb manta ne bàyyi wax ci bayteem ne fa athartu hubbal Mustafa duna xayrihi walaw umma kalthumin walaw kaana maryama nee na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek laa jeexal samay mbir yëpp moom laa sopp moom laa choisir moom laa tànn nee na sama doom bi ñuy wax Umu Kalsoom ak Maryam sax li ma leen di bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ma leen gënal parce que xam na ne doom bu jigéen ak ni mu neexee ci xol ak bàyyi ni mu bëggee njaboot ñu ne bayti bii bi ko bàyyi di wax ñoom ñaar ñu ci peggam wala indi na misaal buy wane ne sama njaboot gi ma jur sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma leen gënal bàyyi wax ci bayteem ne fa wallahi maa fi lqalbi xadun li xayrihi fa xayru rasulillahi laysa li taalama nee na bu ngeen ubbi woon sama xol di ko vérifier du ngeen fekk dara nekk ci lu ma yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ashara ila musnin fa saala musarmadan wa izrama maskal maayi amsaka mulhama bàyyi neen yontu bi sallallahu alayhi wa sallam boobu nga mooy ki nga xam ne la junñu na rek niir wi mu daal di taw xam nga bàyyi leeral na ko ci ay bayteem yoo xam ne moom lay mawlidee wa abyadu yustazqama bi wajhihi simaalu yataamaye ismatu lil arami nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam junñu ne niir bi rek mu taw di taw ba ci yàgg gars yi ñëw ne ko taw bi bëri na indil nañu problème mu ñaanaat ne xawaalayna la alayna yàlla daal di dindi taw bi yóbbu ko feneen kooku mooy sang mbindeef yi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne juddu na ci Makka juddu boo xam ne doomu aadama mosu koo juddu yàlla tànnal ko ay baay tànnal ko ay yaay Mawlana Cheikh Ibrahim wax ne nasabun fuddilu kiraman wa kullun muhsinun la musaafihu bi tawaali nee na gaño gu nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam génnee soo ko xoolee yëpp ay maamam amul benn caaxaankat bu ci mas a nekk nasabun fuddilu kiraman yàlla wax ko ne ko wa taqallubuka fi saajidina man maa lay wëndeel ci ndigg ñi nga xam ne dañoo mas yi sujjóot kuy jaamu xërëm masulaa jur kuy def lu ñaaw masulaa jur caaxaan kër masulaa jur maam yi nabi sallallahu alayhi wasallam yëpp bàyyi tagg na leen ba ci Adnaan ba ci yonent yàlla Ibrahim ñoo ñëpp ay tànneef lañ woon kon nag kooku la ñuy ndokkeel di ñaan yàlla ñu fekkee ko beneen yoon bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wasallam yàlla taas ñu ci barkeem ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ci barke bi nga xam ne barab bi nga xam ne moo lañ ko defee ñu ngi ñaan yàlla képp ku fi ni soxla yàlla na yàlla faj ko képp ku feebar yàlla na yàlla saafara la képp koo xam ne am nga jafe-jafe yow yaa xam jafe-jafe bi yàlla na ko yàlla dindi bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa an tajalana min kulli amrin farajan wa makhrajan ya azim al kawni كن كلنا في بغيتنا لقولك الأشياء كن فيكون بقولك الأشياء كن فيكون بقولك الأشياء كن فيكون اللهم احفظ بلدنا السنغال اللهم احفظ بلدنا السنغال اللهم احفظ بلدنا السنغال وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين
وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام في الدنيا وسلام في الآخرة وسلام في هذا المولود وسلام في هذا المكان وسلام يا سلام وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله لا إله إلا الله باي برهام لا إله إلا الله لا إله إلا الله باي برهام لا إله إلا الله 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 وصلى الله ما دام سبادي زاد برهام وصلى الله ما دام سبادي زاد برهام على الأصول من بني عدنان برهام لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله